monsieur Diomaye Faye mi ngeen ragal moo saaga ba tëj ko saaga juge saaga Macky Sall. d'accord loolu nag da nga war a toog ñu daal di koy tax maître parce que boo demee dafay mel da ngay daw sama question dama bëgg nga toog répondre ma moo tax boo demee da nga daw maître yaa ngi may daw kay voilà ci boppam merci beaucoup xam na ne ragal nga ma yow. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax tey Maître El Hadji Diouf la ñuy dem déglu jiwaat Maître El Hadji Diouf depuis démb ba léegi Ousmane Sonko génn day mer rek di saaga rek gars yi ñu dem seetaani maître après ñëwaat léegi mook journaliste bi da ngay ree ba sonn xuloo bu émission bi jeex gars yi ñu dem. ne nga insulte c'est l'arme des faibles donc mën nañoo la ci xaw a dugalaale tuuti ndax gis nañ ne yow mënoo def li nga xam ne mooy conférence de presse wala nga génn te defoo li nga xamante ni mooy saaga day yàq saaga nga ñu xalaat je t'arrête ndax sa baay dina saaga buy wax yow sa baay laa wax sa baay day saaga sa baay la day saaga mën naa la baay non j'ai 65 ans doo ma yàpp nee ba un jour li nga saaga dama ne waaw boo ma ne damay saaga ma xam ne nga laaj sa baay ndax day saaga du saaga d'abord archive yaa ngi fi vidéo yaa ngi fi waaw wala ngay dégg nee ma benn jour saaga ci benn commentaire dinañu gën non tegal ma benn exemple ma ne boo ma contré wala ngay bëgg a dee d'accord dinaa la indil dama ne xale bu ndaw xamul boppam dégg ko démbam ok merci man moom mënuma wax sama dem ndax xamaloo dama bëgg rek man moom sama ginnaaw ba nag xamaloo waaw mën wax sa bopp ba yem voilà pour aller directement poser la question. Sinon je demande à mon ami Cheikh Diop, c'est vrai que j'aime bien de me libérer de la permettre ñu réew mënuma seq ñoom maa ngi wax Cheikh mu dimbali ma ngir yàlla voilà émission ñu suivre rek yéen a ngi suivre seen émission valise diplomatique voilà maître s'il vous plaît voilà maître s'il vous plaît maître dama bëggoon rek ñu revenir à un peu oui ñoo ko gisandoo de maître mu ngi nii nee na day quitter plateau bi comme ça nii en pleine émission mais maître s'il vous plaît maître waaw maître fan d'accord mais Faye mi ngeen ragal moo saaga ba tëj ko saaga juge saaga Macky Sall ci boo ko waxee dee d'accord loolu nag da nga war a toog ñu daal di koy tax maître parce que boo demee dafay mel da ngay daw sama question dama bëgg nga toog répondre ma moo tax boo demee da nga daw maître yaa ngi may daw de toogal kay voilà ci boppam merci beaucoup xam na ne ragal nga ma yow merci beaucoup sa maam sax ñi nga wax yow merci beaucoup sa baay sax ñeme s'il vous plaît Sénégal fii ko ragal naa ko laaj ko sa baay ndax man ragal naa ko yow ba nga yow maître on s'excuse merci beaucoup on s'excuse maître voilà ma ñëwaat ndax Cheikh mérité wul lii d'accord maître s'il vous plaît on s'excuse maître on va continuer koo xam ne da nga fi jóg di ba attaque bu dee da nga jël engagement ci booy Pastef yi wala ñu la doxaan di la ngoro bu dee booy Pastef yi ñooy ñoo lay doxaan bu dee kenn booy Pastef yi nga sax nga Khadija bu dee coro booy Pastef yi nga doo ma leen neexalee dégg nga s'il vous plaît Khadija nga di ko neexalee caga ji waa Pastef yi man doo nga ci boole voilà maître je te dois aucun respect je ne te dois aucun respect Khadija c'est bon mais tu me dois maître je te bu leen personnaliser débat mais j'ai une question à poser. Voilà, on va continuer l'émission. Bon, les défis tamit dañuy yàq émission bi. Non, c'est pas s'il vous plaît rek nañ leen dégg. ku ne opposé wu nga fi Idrissa Seck mais dañuy civilisé xale yu réew criminel bon bandi di nappaate di saaga nit ñi bu ñëpp man kenn maa jël ñoom pendant 3 ans moo tax maay seen ennemi numéro 1 et je l'assume ku jóg jàppale ne day xeex ak man après na ñoom seen affaire je te dis encore une fois que je n'ai aucune responsabilité ëllëg ku fi mën a ñëw amoon loo mën a toppee bi ci des amnistie bi ci laay ñëw parce que mooy débat bi Macky Sall lundi dialogue national ñoo bokk añ bi ñëwee ba ci ascenseur bi ministre yëpp taxaw ne El Hadj Amadou
Sidi Kaba Matar Cissé Mahmoud Saleh ñooñu la invité ministre yëpp bi taxaw dañu ci joxim gendarme mi bloqué attention bi ñu magistrat bi dem ñu dem appartement privé mu ñëw taxaw ne ma élage bien ici ñeneen tudd leen de ñeneen ñoo ab toog ñu toog Matar Cissé toog à sa gauche en bas droite Sidi Kaba Amadou Ba en face de moi Mahmoud Saleh na de ñoo bokk añ mu toog ba yàgg mu ne yow élage yow fi nga waroon toog sama côté gauche parce que fii sama xol côté cœur bi ndax c'est toi mon ami xam nga bu la ko gars parce que xam nga bu tàngee ba tàng ma nga ministre yi ba dañuy waaf daaw yéen xam ngeen ci de bis yoo xam ne la ñoo xam ne dañ ko enquête jàpp nañu ay terroristes vers le Mali jàpp nañ fi imam Alioune Badara Ndao ak ñeneen accusé de terrorisme moom ñu bàyyi ko condamné ñeneen ci procès ba ci biir procès ba am nañu woon ñoom dañu entraîné ci bokk ko ci Adji Sarr ma toj Ousmane Sonko ci Mamour Diallo ma blanchir Mamour Diallo ci Aliou Sall ak Franck Timis ma blanchir Timis ak Aliou Sall yëpp mu duma Sonko xam nga tëjoo Ousmane Sonko ba ñu koy jàpp ci vol de téléphone portable lañ ko jàppee kon maay benn waaram ci Mame Mbaye Niang waaye duma naa ko ci Mame Mbaye Niang duma naa ko ci Adji Sarr duma naa ko ci Mamour Diallo duma naa ko ci Aliou Sall ak Dakar sama kanam la woon bi ñuy def li nga xamante ne bii mooy waat naa leen bu baax a baax seetaan ngeen Maître El Hadji Diouf maa leen di wax ngeen di abonné di like vidéo bi seetaan ngeen Diouf a ñoo xa bàyyi bu pare Maître El Hadji Diouf nee na saaga mooy arme koo xam ne dafa faible koo xam ne xamul dara mënul dara lii lim am mooy saaga te loolu yépp waa kër Sonko la koy jiiñ Maître Diouf nga foofu noonu moo tax journaliste bi corrigé na la bu yow nga mer ba bëgg a rey sa bopp ci xale bu jigéen boobu noonu kese moo la xaw a humilier foofu noonu ba nga nar a génn plateau bi ñibbi ça veut dire que Maître yow li ngay xas yow ci yow la nekk quoi booy xool ki fi dàq saaga ci politiciens yi Maître El Hadji Diouf ki fi dàq saaga ci avocat yi Maître El Hadji Diouf la kon Maître El Hadji Diouf yow kan ngay xasee ay affaire saaga sa vidéo yaa ngi fi Maître El Hadji Diouf ñoo ngi ak ay vidéo yi du mos a effacé ci internet bi saa ñu ko soxlaa dañuy dem jëli ko tegalaat la ko Maître El Hadji Diouf yaa fi dàq saaga yaay mag bu gën a réew Sénégal yaay politicien bu gën a réew Sénégal yaay avocat bu gën a réew Sénégal loolu dafa leer gis nga moo tax xale bu jigéen baa ngi lay pamti pamte ndax dalaa xam bu baax a baax dalaa xam gis nga bi nga bëggee jóg dem mu ne la yow yaa ngi daw xale bu ndaw bu toll ni man moo tax ngay daw moo tax ngay gedd émission bi xam na la bu baax a baax xam na ne yow loolu bu ko waxee yow da ngay ñëwaat toog ça veut dire que Maître li ngay xeeñ moom nga diwawul quoi amoo xam-xam moto mooy loolu yow daal sa projet yëpp mooy xas Ousmane Sonko xas waa Pastef loolu kese moo la tax a jóg nee nga keroog Jack Macky Sall yéen a añandoo yéen a reerandoo ça veut dire que li ngay def moo la koy defloo nee nga xaritam benn bakkan nga kon li ngay def yëpp dafa leer ne Macky Sall moo la koy defloo Maître El Hadji Diouf nag yow li ngay def dara baaxu ci du kenn koo xam ne dala ciy encouragé man mosuma dégg kenn koo xam ne dafa taxaw naan Maître El Hadji Diouf li muy def am na solo wala Maître El Hadji Diouf di la encouragé daal ci li nga xam ne loolu ngay def ndax li ngay def nekkul lu baax nekkul lu rafet nekkul lu yiw quoi yow depuis ma xam la ba léegi nii ci deru nit ñi rek nga nekk di yàq di saaga di tuumalaate waaw loolu laa la xamee quoi xamee wu ma la leneen loolu nag moo tax ma dégg nga naan saaga mooy arme koo xam ne dafa faible nee nga waa Pastef ñooy saagakat yi Ousmane Sonko ak ñi mu àndal mooy saagakat yi li man ma rek benn leader boo xam ne moo ngi ci Pastef benn leader bu gën a ndaw ci Pastef laa la wax de leader laa la wax waxuma la militant yi quoi comme ñun ñii buñ neexee ñu wax lu ñu neex mais leader boo xam ne am na responsabilité buñ ko jox ci Pastef koo xam ne dafa taxaw saaga quoi wala mu taxaw wax ju ñaaw kenn nit koo xam ne mu bokk na Pastef fekkee xam nga ko foofu noonu nga wax ma ko Maître El Hadji Diouf Pastef ñàkkuñu fayda keroog déglu nga El Malick Ndiaye nee na ñoom woote wuñu saaga li mu wax ci 2S keroog dafa leer nee na saagakat yi bu ñu sañoon ñoom ñu bàyyi saaga yi quoi mais saagakat yi mën nañ ne Pastef lañ bokk mais pour ñoom bokkuñu Pastef ndax Pastef du encouragé saagakat du sant saagakat du jël saagakat taf ko ci boppam du jëli saagakat bitim réew indi taf ko ci boppam pour mu koy saagal ñeneen ñi waa Pastef jëluñu benn saagakat def ko membre Pastef quoi te loolu yëpp gis nañ ko fi gis nañ fi ay saaga international di nekk international di saaga ñii nekk États-Unis di saaga ñii nekk Italie di saaga ñii nekk France di saaga
am ñu leen jëlee foofu noonu indi leen ci réew mi am na ñoo xam ne ñoo ngi fa am na ñoo xam ne ñoo ngi fii ci réew mi ñu ñëw ci réew mi di féete ñi nga xam ne ñooñu lañ doon saaga dañoo féete ak ñoom di saaga ñeneen ñi loolu gis nañ ko fi gis nañ fi kaawu Kaliphone gis nañ fi kaawu Assane Diouf gis nañ fi ñeneen ak ñeneen quoi gis nañ fi Adamo tamit dafa leer que ne ñoom am na lu ñu leen di jox quoi. Me El Hadji Diouf nag man dama yaakaar ne moom dañ ko war a dem faji quoi xam naa moom comme Sonko génne na moom man ragal naa mu dem xaru ji quoi ragal naa mu dem xaru wala dee leen xool Me El Hadji Diouf balaa muy wét xam naa Diouf moom buy wéet xaru dee leen ko xool bu baax a baax Ousmane Sonko ñoo ngi koy xaar ci kanam Bassirou Diomaye Faye nee na Ousmane Sonko day def conférence de presse tey jii nii ñoom ñaar jàkkaarloog Sénégal yi leeralal leen lu bëri loo xam ne leerul woon ci bopp yi ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk ñu mën a xam fu ñu jëm ëllëg gaay ñu xaar conférence de presse Ousmane Sonko bi ci kanam gaay maa ngi leen di bëgg bu baax a baax yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan abonné ci chaîne bi nga like vidéo bi